jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal tey borom kër gi moo ñëw ci këram seet si ay ndongoom muy Serigne Abo Diop surtout Serigne Massamba Diop Sam mi nga xamante ni réew mi ñëpp xam nañ ko ci jaamu yàlla waaye xam nañ ko ci xam-xam wu sell wa sëtam ñu jàkkaarloog moom tey muy Serigne Abo Diop mbokk yi sëñ bi nee na ma xam-xam jafe na waaye jafewul ñaan yàlla nag jafewul xam yoon wa moo jafe te nag turu yàlla bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey ci ismullahi al azam nee na lu aajo sori lu aajo yéeme bu ko ci jaaree faj aajo bi. mbokki internet Allô Sénégal tey Serigne Abo Diop dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam ndax xalwatu bokk na ci li tax mu jafe gëjoon ngeen koo gis loolu mu génn waaye nag dinañ waxtaan ak moom ci xalwatu waxtaan ak moom ci xam-xam actualité duñ ko fàtte benn yoon ndax heure bu réew mi yëngatoo dañuy soxla mu génn ngeen gis prise de partem ngeen gis addu yi nga xamante ni daan na ko addu mu amoon solo lool ba ñu bëri sax daan nañ ko reprendre te dinañ waxtaan ak moom ci Ousmane Sonko procès bi le 8 digganteem ak Mame Mbaye Niang procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr digganteem la seen diggante bi le 16 la sëriñ bi mer na lool ndax gis na dossier bi niñ koy këllee sëriñ bi tey dina ci addu te tamit bu ci waxee tey yaakaar naa dootu ci waxati kon nag émission bi jar naa xaar waaye dina waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy Juan Branco mi ni dafa yor ay vidéo kii di Marème Faye Sall sëñ bi tey dina ci def ay révélation tey émission bi yaakaar naa 100% révélation la waaye 100% njariñ la ndax sëñ bi dina ci maye ay secret yoo xamante ni tey ku bëgg a jariñu da nga koy seetaan di te xaar ko balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Abo Diop surtout Serigne Massamba Diop Sam bi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan Serigne bi bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala haadil amin sayidina wa mawlaana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwaani wa tamkin maa ngi nuyu mboolem jullit nuyoo ba gën a rafet te gën a yàlla ci diggante jullit ak moroomam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen fay nuyoo ak képp koo xamante ne si ne moo ngi jàkkaarloo ak man ak fu mu mën a nekk ci àdduna di baalu ñëpp ak ci weer wu tedd wu sell wu mag wii ñu génne te moo di saxaru Ramadan di ñaan lépp luñ ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala nangul nu ko te fulal nu ko te yàlla bu mu doon mukk suñ mujj koor di am mbégte lool di jataayooti ak yéen fii sama kër la moo tax wax dëgg yéen duma leen bañal mukk jataayoo ak yéen moo tax daal sama génn bi njëkk ma am yéene def ko ak yéen ndax booy génn sa kër ngay njëkk a génn door a génn ci mbedd mi moo tax daal maa ngi amati mbégte lool ci jataayoot ak yéen sama jataayoo ak yéen nag lenn rek moom moo di sabab bi te moo di li ma yàlla sédd ci xam-xam ma fas yéene dimbale képp koo xam ne tane naa la ca ndax ku nekk la yàlla def ci yow ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama te ñu ëpp ci doomu aadama yi dañuy sonn lool ndax fu nekk la ñuy yaakaar xam-xam dema dem ba yegg fa bu ñu demee lan fay fekk wuute lool ak lan fa doon yaakaar te ndegam yàlla may na ma xam-xam yoo xam ne mën naa cee dimbali doomu aadama ba addunaam bépp baax liy warteef te responsabilité ci man moom moo di ma dimbali leen ci te xam ne bu ma ko defut responsabilité la boo xam ne bu ëllëgee dinaa ko lay yàlla borom subhanahu wa taala sama xol day xaw a tooy moo tax maa ngi amante loolu mbégte ci jataayoo ak yéen di jéglu soppee ci namm gi nga xamee ne moom lan ma nammoon ak gëj maa gis lool xam naa ne émission bi moom tey dinaa waxe xol ndax tàmbaleegu ma sax sama xol di xaw a tooy moom mooy tax waaw baax na. sëñ bi fi ñuy njëkkee mooy révélation yi nga xamante ni daan nga ko def gëjoon nañ laa gis waaye lu jiitu dara di xew da nga daan génn alerté waaye tamit boole ko tëju ngir ñaan yàlla mu mel ni wàllum listixaar wala wàllum seet da nga cee yor loo xamante ni tey joxewu ko kenn. waaw gis nga Mouhamadul Amin yàlla dafa def ni man seet dama yàgg a wax ni ëmm ku ma ciy nawlanteel daanaka du ma ci bëgg sax di guddal ndax ñi ci bëgg a guddal mën nañoo dem seet samay jataay yi weesu waaye ci gàttal rek billaahi wal quraanil xasiim nit ki fu mu mën a nekk ci àdduna bu fataa teng loxol ndeyjooram bii yónnee ma ko lépp lu nekk ci moom ci gàllankoor dinaa ko leeral dafa yaakaar ne sax dafa maa wax boppam moo tax damay faral di wax ni nit ki su ma jotee jërul mu may wax benn yitte lim ma bëgg a wax naka fas ci xolam rek ni ma sëriñ Abo damaa bëgg nga seetal ma
ndax njàqare yi nit ki bu doon am néega seet mooy bunt bi ñu koy jaare man nit ki bu ma jotee jërul muy jàmbat na ne ma sëñ bu damaa bëgg nga seetama rek ndax du ma defal nit ki dara te seetalu ma ko seet nag lu xama am solo la ndax baraana lool njàqare yi doomu aadama bi nekk te la ko teg mooy ba mu ciy dugg da koo seetut loolu mën naa doon ci lu mel ni kër mën naa doon ci lu mel ni waruwaay mën naa doon ci lu mel ni daaba parce que ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon daan ni gaaf daf cee nekk ani dani as-su'mu fi salaasati fil mar'ati wa fi daari wa fi daaba gaaf mi ngi ci ñett yi mi ngi ci kër ak ci soxna ak daaba moo tax Mouhamadul Amin di nga gis koo xamante ne si yàlla daf koy dénk lool koo mu àdduna mu dugg ci ñett yooyu benn maanaam takk soxna rek xëy nekk ci gàllankoor ba ilaa yawmi diin wala mu commencé sax tawat kasaalika soxna itam mën naa am lool dugg ci borom kër rek commencé nekk ci tolof léeg-léeg sax da ngay gis koo xam dafay am jënd suuf wala mu dugg ci ñett yooyu benn rek bakkanam des ca benn aayaa ngi ni ci alquraanul karim boo xamee ne war naa tax lu nit kii dugg mu seet ko loolu moom moo di aaya bi borom bi subhaanahu wa taala di wax suuratu baqara di wax ni xasa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum maanaam doomu aadama bi amaana mu bëgg loo xam ne loolee muy bëgg gënut ci moom amaana itam muy bañ loo xam ne loolee muy bañ moo gën ci moom yàlla lan la ci teg dañuy wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun yàlla xam na te yéen xamoo leen yàlla nag xam googu mu xam ci la xamale ñenn ci ay jaamam te loolu moom moo di wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla xamale leen boppam moo tax man xam-xam bi may seete dama koo tërbiyewu ci nitu yàlla wallahi fu doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf na ne ma sëriñ Abo dama bëgg nga seeta ma ni may seeta itam mooy teng loxo nday joor rek lay fata yónnee ma ko mu leer nag man sama seet mayewuma ko bokk maa ngi ñuy nekk ci internet bi naan jëlal siifu sàngam ak man seetewuma noonu sama seet dama koo tërbiyewu ba tax nag ku ma fayit du ma la seetal sama xam-xam dama koo tërbiyewu damaa jàng alquraanu karim ba wattu ko yaakaar ni nopp naa ci njàng bind ñaari kaamil yaakaar ni nopp naa ci njàng nekk tamit tàmbaleegu ma ñu yóbbu ma ci daaray tërbiyewu may tërbiyewu xam-xam ci niti yàlla te loolu ba ca taam le moom mooy daara Serigne Son bi Mbacké Touba benn laj fukki at ak benn rek am naa ko fa nga xamante ne ngir jàng xam-xam xam kon man sama xam-xam man foruma ko ku ma fayu duma la seetal man dan may fay man moom lu leeral te yóbbu maa jot itam loolu moom maa ngi koy teel a leeral wax dëgg yàlla waaw mais am na tamit sëñ bi loo xamante ni da ngay sawar loolu ci wax ci sa jotaay ak yow même bu ñu taalul caméra yi bu ñuy wax da nga koy tudd muy ay ismullahi al azam nga ni lu am solo la ci ñaanu yàlla te yor nga ci loo xamante ni Mouhamadul Amin damaa bëgg nga may ma balaa may ci ismullahi azam ma xam tuuti lu ma leeral ci seet gis nga jamono dafa doy waar lépp loo gis lu nekk dafa bari ñu ca nekk ñoo xamante ne si yàlla may leen jëm ci wàllu woowu ba noppi ñuy woote jëm ci wàllu woowu moo tax képp koo xam ne yaa ngi ñaan lu yàlla borom subhanahu wa taala wala nga nekk ci tolof xoolal ku ragal yàlla koo xamante ne si wóor na ni kii yàlla may na ko jëm ci lii muy wax nga daat koy sàkku ci moom ñaan gis nga seet gi nga ma waxoon léegi maanaam nit ki mënta ñaanal nit ki te defalu ko maanaam mooy tax nga xam ban yoon ngay jaar ngir ñaanal nit ki Mouhamadul Amin gis nga nit ñi yàlla daf leen a bind ñeenti tabixa yoo xam benn bukk ci sa morom ñii seen tabixa day suuf ñii seen tabixa di ngelaw ñii seen tabixa di sawara ñii seen tabixa di ndox tey jii ci misaal ñeent ñooñu maanaam ñeent yooyu faaw yàlla jël benn bi jagle ko doomu aadama waaye ñeent yooyu mënoo ñaanal doomu aadama bi mukk te jëroo benn ci ñeent yooyu léegi nag tey jii ci misaal tey jii bu doon nit ki tabiixam dafay sawara ñëw ci yow di sàkku ñaan tey jii nga yëkkati saafara sa gën a baax jox ko wala ndomba la gën a baax ni ko am jëfandikoo lii wallahi lu mu baax bu koy sangu day dellu ginnaaw moo waral nga mën a gis nit ñi la man de sëñ bi dem naa fu nekk sangoo naa lu nekk takk naa lu nekk waaye taxul ma gis benn njariñ xam-xam soriwut li ma la doon wax léegi ci njëlbeen xam-xam soriwut wallahi gis nga tey jii ci misaal ñeent tabixa yooyu am na ci tabixa boo xam bu ko doom comme tey jii li tabixa nit ki tabixa bu doonee sawara nga koy jox naa nga sangu tax kooku da nga koy sonal lekk moo tax tey jii gis nga fépp fu waay mën a dem ñu jox la nga takk ba sonn te gisoo dara wala sang ba sonn gisoo dara bul naagu mukk ci yërmande yàlla na la yàlla defal tawfeex yi nga jot ma téléphone ndamuwuma nag yàlla itam mayuma lépp waaye yi ma yàlla jagleel képp ku ci sa cër nekk di nga xam ne yàlla may na wallahi wal qur'aani xasim bu dee ci wàllu xalwatu googu nga ma laaj ak ismulaay ahsam moom daanaka ñi nga xam ne seen tabixa day ndox nga xam ne yàlla wërsëgu adduna la leen bindee ba sax ñi nga xam ne seen tabixa dafay suuf ba ci sawara sax ñooy saw xam nga waa sawara ñoom duñ ñi nga xam ne seen tabixa sawara la ñoom duñ jëfandikoo maanaam sangu defarul seen i mbir ñoom li gën di defar seen mbir sarax la xanaa xamoo ni am na ci ñoo xam ne buñ xamoon seen sarax rek maanaam ba def ko seeni mbir yëpp bu baax jëru sax ñuy jëfandikoo ñaan wallahi wal qur'aanil azim xanaa gisoo alqur'aanul karim yàlla li mu wax ci suuratu tawba di wax ne xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum
wa tuzakkihim biha maanaam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di ko digal sax mu jël ci saxaaba yi sarax maanaam jël seen alal maanaam xam nga sarax li muy defal ci doomu aadama dafa bari loolu moo tax yàlla di wax ne xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum jëlal seen alal jàpp ci benn sarax wala azaka parce que loolu daf leen di sellal moo tax gis nga nit ki sàkku ñaan na dem ci ku yàlla may dafa am lu yéeme gis nga Mouhamadul Amin mbaa xam nga ni doomu aadama yàlla mën na koo bañ sax binde wërsëg te gis nga mu sabab lu ci ñaan yàlla defal ko wërsëg boo xam ne daf ko yéem billahi wal qur'aan xasim loolu ba ma ko waxee ñi xamut danañ jaaxle waaye yàllaa ko wax ci alquraanu karim moo ni yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit léeg-léeg ma bind ay tartar ak i gàllankoor ci doomu aadama ni doomu aadama dana ci jaar waaye bu defee sarax wala mu sàkku ñaan rek ma tegg loolu teg fa la neen xalwatu gi nga may laaj xalwatu doonul lu yomb moom mooy adduhaawul akbar xam nga ñaan moom da ngay ñaanal nit ki wakkilu lépp yàlla waaye xalwatu nag moom da ngay ñaanal nit ki ba gis ko jëxërën doonul lu yomb da ngay faral di dégg ci ñu baree bari ñiy génn ñu di ko wax waaye xalwatu doonul lu yomb de parce que turu yàlla yi ñu ci jëfandikoo da ngay tërbiyewu nit yàlla ba mu jox la ko da ngay tërbiyewu nit yàlla ba mu jox la ko nga sañ koo def gis naa ñu xam naa ñoo xamante ne si ni ba ci xam naa ñu ma la mën a limal ñoo xamante ne si ni dañ doon jéem a dugg xalwatu te amun ndigal ci turu yàlla yooyu wallahi wal qur'aan xasim xam naa ci ñaar ñoo xam ni muuma lan def am na ci koo xam ni bakkanam da ci jëlee yàlla moo ma tax di wax te maa ngi koy seeral yàlla borom subhanahu wa taala moo tax xalwatu yombut da ngeen koy dégg rek waaye yombut de du nag damay jékki-jékki rek defal ko nit ki daanakaa ni doonul lu yomb daal doonul lu ma yomb ismulaay ahsam nag moom mën naa koo defal nit ku nekk loolu moom mooy li ngay wax rek maanaam ñaan la goo xamante ne si ni néewaana ma ñaan ci borom bi subhanahu wa taala te gisuma ci njariñ parce que ay tur yàlla la yoo xamante ne si nitu yàlla gi ma ko joxoon maa ngi ñaan yàlla na suuf woyof ci kawam xam nga alquraanul karim daf ni walillahi lasmaul husna fadduhu biha am naa tur ya gën a rafet woo leen ma ci man yàlla nga xamante ne si yàlla tur yëpp tur yàlla la waaye nag am na ci tur yoo xam ne moom boo ci toogee ba jaar ci borom bi subhanahu wa taala borom du la ko delloo mukk loolu yàllaa ko wax walillahi lasmaul husna fadduhu biha lu yàllaa ko wax moom mooy loolu nitu yàlla gi joxoon ma rek moom moo tax la nit ki bu ma jotee daal Mouhamadul Amin na ne ma Serigne Abo damaa bëgg rek nga seetal ma Serigne Abo xam-xam kase la looloo tax nag dañuy sawar di ko génne waaye nag li problème bi mooy du génn lu bëri ndax ay waxam bëriwul jëf jee bëri jëf ji moo ëpp wax ji am na loo xamante ni bëri nga ci résultat te ñu bëri ñu ngi la ciy sollicité muy wàllum nopp boole ñaari xol da ngay xool diggante gis ni lii kat boo ci dugalee sa loxo war naa dox. nga baal ma waaye loolu sax maa ngi tàllal ñëpp loxo di wax ni képp koo xam ne tëkkaguloo jigéen maa ngi lay dogal ngànt te xam ne boo ñëwee du ma ko def. loolu moom maa ngi lay dogal ngànt bu wér. ñi ma ko mën a defal daal mooy ñaari way dencante maanaam ñoo xamante ne si nii maanaam tey jii lu mel ni borom kër boo xamee ne soxnaam day wëlbatiku am tàngam day wëlbatiku maanaam rafetu ci moom jot wala xelam dalut ci moom. wallahi bu ko yàlla defalee tawfeex mu ñëw ci man dinaa ko defal loo xam dana ko sopp ba ilaa yawmi diin te dara du doxat seen diggante. incha allahu taala ci gàllankoor. ba tey itam nit koo xam ne da ngaa sang njaboot da ngaa bëgg ñu jaar ci yoon. loolu dafa bari ñu ma koy woo fu nekk di ma ko jàmbar rawatina bitim réew. te loolu lu am solo la parce que borom bi day wax ni yaa ayyuhal lazina amanu xuu anfusakum wa ahlikum naara maanaam yéen ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara nag bu ko yàlla wax sawara addunaa ci jiitu àllaaxira doon a ñëw moo tax bala yàlla dénk njaboot da nga leen di ñàkk ñëpp ñi nga xam ne yàlla dénk na leen njaboot ak fu mën a nekk ci adduna fu mën a nekk ci adduna ñu ragal ni mën nañoo jaar yoon woo xam ni gënut maanaam nan ma woo ma defal leen loo xamante ne si ni wallaahi wa qur'aan hasin ba ilaa yawmi diin fu ñu leen joxoñ la ni jëm te duñ ko sañ a bañ Mouhamadul Amin xam-xam soriwut yàlla maa farratnaa fil kitaabi min shay bàyyiwut fii dara nit ki koy xam nit ki ñàkk koo xam damay faral di wax ne comme ça tey ji lu mel ni seet gi ma doon wax xam nga seet lu am solo la waaye nit ñi nan wattandiku mukk di dem ci ñi jëfandikoo lu mel ni xeetu njabar loolu dafa xaraam ci jullit yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na nga dem ci njabarkat naa ko seetal ma da nga toog ñeent fukki fan yoo xamante ne si loo ñaan yàlla du ko nangu moo ko wax jaare ko ci làmmiñ yonent bi ba tey itam yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla rëbb na kay seet ci ay pettaaw ak béjjën ki xaaw ànd ak kay dem ci moom yàlla rëbb na leen moo tax seet am na solo waaye nag nit ki na xam buy seet ci ki muy seetlu mooy ki am xam-xam boo xam ne yàlla bu mu gërëm la man nag fu waay mën a dem ci àdduna luñ la mën a jox te musuloo gis benn résultat sa bopp na la yàlla defal tawfeex nga jot ma yomb maa jot nag
nga may ma am lu ma leeral tuuti. waaw yow man xam nga ni ma yàlla bindee. nee naa léegi képp koo xam ne fayoo ma du ma la seetal waaye nag maa ngi dogal ngant ñëpp ñi nga xam ne danoo nar a yëkkati ak seet teg ko sama loxo nar di ma sonal ñooñu maa ngi leen di dogal ngant ci ni xamal leen ni leen képp koo xam nar ngaa yëkkati ak seet teg ko sama loxo te boole ceeg nar maa sonal ci kare appel maa ngi lay ñaan nga dem xoolaat keneen te xam ne du man rek la yàlla may. ndax lu waay gàtt xam ni yow rek amoo ci man yaakaar ndax koo xam da ngay jëflante ak ay téeméeri nit sàllaaw bu nit amee ci yow yaakaar bu ñëwee maanaam wërta yàkkamti dafa war a jëfandikoo rek wax yàlla ji mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul hasmi waaye nag wala tasta'jil bul yàkkamti dafa baaxul ci menn mbir rawatina ci ñaan yàlla borom subhanahu wa taala moo tax daal képp ku am ci man yaakaar ba di ma woo téléphone maa ngi jël yaakaar ji yëpp di ko wékkaat ci borom waaye maa ngi lay ñaan yow sa bopp maa ngi lay ñaan nga comprendre ma te bañ di ma soññi waaw kay loolu daal maa ngi koy sàkku ci ñëpp. waaye wàllum ngóora am nga yoo ci daan liggéey loo xamante ni dem nañ ba commencé la cee xam mu mel ni da ngaa jékki-jékki rek tëju mel ni da nga jël beneen el yu. waaw xam nga ngóora man bu ma gisee sax nit ñi di jël ay sunguf. ak ay kii di jaxase naan lii kattan daanaka damay faral xaw a defi reetaan tuuti. ndax li may wax rek yàlla bayiwul dara ci alquranu karim wa yasidukum xuwatan ila xuwatikum ak innal xuwata lillahi jamihan gis nga ñaari aayaat yooyu ci laa mën a bind lim bu yéeme boole ko ndawalu nag wu góor woo xam ne wu toll ci diggu dooleem jox ko doomu aadama bi bëgg ci wàll woowu wallahi bu ko jëfandikoo dina am kattan ba mel ni ku toll ci 20 atam ak juróom ba muy faatu dootu tàggoo moom ba muy faatu dootu tàggoo moom ñaara ngi nii kay yi ma gën a mën a dogu moom mooy xalwatu ñett yi jàppal xalwatu ak tey jii maanaam koo xamante ni si ni maanaam yàlla daf koo defal ci wàllu woowu maanaam wàllu kattan mu ñàkk ko xanaa mu bañ koo judduwaale bu fekkente ne dafa judduwaale ak tële kooku ma mënuma ci dara waaye bu ko judduwaale wut wallahi wal qur'an hasim li ma ko yombut nag li ma koy defee na leer naa ñu yombut waaye bu ma ko defalee doomu aadama bi maanaam ba ilaa yawmi diin dootu ko ñàkk te dina am kattan ba mel ni ku toll ci 20 atam ak juróom ba ko ñetteel yàlla damaa dénk am na benn rab bu ñuy wax kaña xëy na sax da nga ci ñëw maanaam kaña yàlla dama cee mayin woo xamante ni tey yi xamoon nga ni kaña bu dee dox ci leer nii du gis maanaam bu dee dox ci lëndëm rek lay gis moo tax ñaare am na lu may liggéey loo xamante ne si maanaam nit ki maanaam du ko takk na guddi na leer naa ñi loolu dama koy leeral lu bari du ko takk guddi maanaam bëccëg rek la koy takk waaye bu ko takkee mën naa jaar ci maanaam ci tànk takk der wallahi bu ko takk der gisee maanaam bu ko takk der jàppee na ñëwaat ma delluwaat ma nomba gi ma delluwaat ko xaalisam lu yéeme la loo xam ne daanaka xeeti rab yàlla dafa bari yu ma ci yàlla mayin woo xam ne ni kiimaan la daanaka du ma ci bëgg sax di leeral. ci rab àll yooyu noonu dama ciy xuus ndax yaa ngi liggéey ci wàllum der ba dem nga sax ba n'importe qui du la ëwal yow say téere da nga ciy fagu. xanaa xamoo ni man ñaare bu fekkente ne ñi nga xam ne seen tabixa dafay suuf wala seen tabixa doon lu mel ni ngelaw xam nga ñooñu mooy ñi nga xam dañoo war a takk. gis nga ñu mel noonu li ma leen di liggéey ci wàllu ndomba dafay yéemu sax ndax man sama ndomba itam comme bu dee ci question bi nga laaj dafa doon yu yéeme yoo xam ne daanaka du ma ci bëgg di leeral sax ndax am na ci yoo xamante ni sax ñaare ki koy ëw du yaramu neen lay def moo tax ñaare boo jàddee fii ba gis maanaam ni ma koy liggéeyloo da nga yéemu ci yàlla am na ci yoo xam ne waxtu yu ñu koy ëw maanaam weñ du naaw weñ yii di naaw nii du naaw maanaam lu yéeme yoo xam parce que ndomba gu ci nekk ak la muy dox nomba gu ñu nekk ak la muy dox waaye lu wérti woon moom mooy nit bu ñëwee su ma ko joxee sama kii man ay garanti laa koy wutal ay garanti dama naan ko boo ci gisul lii fii ak sàngam ñëwal nga ne ma sëñ Abo gisuma ko ci ma yëkkatiwaat sa alal ni la am yàlla dama ca mayin woo xamante ne si ni yéeme na lool ba ci wàllu xeetu cangat man am na cangat goo xamante ne si ni surtout Baqara laa koy liggéey ak inna haza la rizquna maaluhu min nafaat damay rey nag aw yëkk maanaam yëkk wi dañ koy saam 66 saam saraxe ko balaa ñu koy rey saafara si nga koy sange waaye gis nga loolu billahi ku nërta dimbale famem ay mbokkam yëpp maanaam du ko def saafara loolu kama ko joxoon mi ngi ci biir suuf yàlla na yàlla woye fa suuf ci kawam te yokk yi leeram waaye bari na kilifa yu ko xam de bari na kilifa yi diine yu ko xam lool
miin poosam. waaw ñu ko miin lool waaye sant yàlla lépp ñoo ngi koy sant yàlla borom bi subhanahu wa taala rek ndax la taxoon ma jàng alquranul karim ba noppi dem tërbiyewu ci xam-xam fukki at ak benn ba mu jaral ma dugg fu nekk ci àll bi fu nekk maanaam rëcciwuma ko waaw. à chaque fois bu ñu waxtaanee ak moom xam-xam dafay génn njariñ dafay génn moo tax buñ ko toppee fii ba fajar bu waxee dara du ci delluwaat te lu mu wax ñëpp ne est-ce que fa la ñuy jaaree dem ci actualité Ousmane Sonko dañ koy mujjee sa waaji waaye Marème Faye Sall Juan Branco génn na ne yor na ay vidéo ba am ñeneen sax ñu génn dëggal loolu ne ay vidéo yu Marème Faye Sall suñu première dame bi lañ yor. wax dëgg yàlla de yàlla def na Marème moom yàlla def ñoo boole ak kóllëre dëgg la sax xëy na bu fekkente ne ci wàllu politique du ma ne sax ci wàllu politique ndax man aw ma jot politique ndax man yàlla Serigne Touba teral na ma ba noppi yàlla teral na ma te jaarale ko ci buntu Serigne Touba. ndax sama wajur wu góor Serigne Abdourahim Serigne Massamba Diop Samb moo ko jur sama wajur mooy am caatam kon man yàlla teral na ma bu ma toogoon sax te andalewu ma bant yàlla daf may teral gis nga ci wàllu wii nga ma fekk maanaam doonu sama liggéey de ma def ko liggéey nii déedéet man ci laneen laay liggéey loola laay jëfandikoo mu doon lu lew ci man waaye bu dee ci wàllu yi moom dama jàpp ne responsabilité bu ma yàlla jox boo xam ne bu ëllëgee bu ma ci taxawu doomu aadama bu ëllëgee dinaa ko layoog yàlla damay seere nag sama digg ak yàlla ci Marème yàlla dañoo boole bu yàgg ma xam ci moom njub goo xamante ne si ni maa ngi seeral yàlla wóor na ma wóoru yàlla ni loolu moom doonul loo xam ne lu am la donte ne bu doon ci wàllu gis-gis ni saahir ma ànduma ak moom parce que damaa bokk ñi gëm ci xam-xam bu wér zaahir ak baatin ni réew mi dafa mën a baaxee ci Ousmane Sonko waaye nag wax dëgg yàlla xul xaq walaw kaana murran Marème moom ak njub laa xam ci moom lu baax laa xam ci moom yàlla boole nañ ca jaare ko ci sama waaja Moustapha Diop yàlla na ko yàlla dëgëral waaw ak ñu bari ñoo xamante ne si dox nañ sama digg ak moom ci lu baree wax dëgg yàlla waaye daal ak jub laa xam ci moom moo tax loolu moom li ma wérti wóor maa ngi seeral yàlla ak alxuraanul karim du moom loolu moom mën naa ko tekki ndax jikkoom laa xam te itam man doonu ma nit koo xam damay xool xam zahir nii di wax damay xam lu wér ci mbirum biir loolu maa ngi koy seeral yàlla. waaye Ousmane Sonko dinañ ci wax procès bi ñuy njëkk a wax moom digganteem ak Mame Mbaye Niang dañ ko jàppaat le 8 ndax Mame Mbaye Niang xeeb na 200 millions yi nga xamante ni ñi ngi ko war a jox waaye Ousmane Sonko nee na fukki dërëm du ko laal. man daanaka bu ma sañoon sax comme damaa namoon doomu aadama yëpp damaa namoon soppe itam ba taxoon ma génn. daanaka bu ma sañoon daanaka ni du ma sori ci wàllu woowu damaa bëggoon suñu jataay bii ni ñëw ma gën cee yaatal ndax dafa bari loolu lu ma metti ci réew mi. dafa bari loolu lu ma metti ci réew mi yow Mouhamadul Amine mës ngaa gis ko sàcc. ñu xamal na la da nga sàcc. nga ni kat man sàccewuma yow yow yaa ne nii laa sàcc te sàccewuma nii laa sàcc. te ci noonu maanaam juum boobu nit ki juum nga ne ko da ngay wëlbatiku sax maanaam jox ma ñaar téeméeri million moo tax léeg-léeg daanaka réew mi da ngay waaru waaye loolu yëpp rek mooy mi ngi ci di pexeel Ousmane. xam nga man nag dëgg rek laay wax ndax Marème gis nga li muy doon sama wëllëre itam daanaka xulleel xaq walaw kaana murran gis nga loolu yëpp ba ci procès bi ngay dégg ñaan la sees diggante Ousmane ak Adji Sarr loolu yëpp ngir fexeel Ousmane Sonko rek la. moo tax du ma dañ mukk di wax ne Sénégal yëpp nañu takku àndu ci ginnaaw Ousmane maanaam xeex Macky Sall mii lim insistis bii mu dëkkee teg Ousmane Sonko. parce que alxuraan def ni wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahumaa fa in baghat ihdaahuma alal uxraa fa qaatilu llatii tabghi hattaa tafii'a ilaa amrillah ñaari kuréel bu ndee ànd di xeex maanaam benn kuréel bi ñu àtte leen benn bi lànk rek ni du bàyyi nee na ñun ñëpp nan maa ngi koo jëm ci benn boobu loolu la ñu yàlla sant. te Macky Sall nag insiste bi mu dëkkee teg Ousmane Sonko ak ànd ko di teg Sénégal yëpp dafa ëpp moo tax képp ku dëgg ñor ay waay na jug wax Macky Sall dëgg réew mi fii mu toll ëpp na di seetaan de seetaan kat leen rek la yonentu sallallahu alayhi wasallam daf ni woon as-saakitu anil haqq seytaanul axras ki gis dëgg noppi ca yaag seytaane si lu yéene yam moo tax nit ñi nañu jug wax dëgg Macky Sall xamal ko ni ko yàlla joxu ko woon nguur gi ngir xam-xam ñu ko ëpp fuufang fi joxu ko ngir ak juddu bu doon réew mi ak juddoo koy yor Macky Sall ci askan wa gën a suufe lay bokk waaye na xam ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sedd la bis dana ñëw mu tàllal loxoom di wax naan maa ax naa xan nii maaliya xalaka xan nii sultaaniya maanaam ndombal tànk li ma yàlla joxoon ci àdduna moom alak yàlla mu ni
boo ëllëgee da nga gis ñoo xam ne dañuy yuux di wax loolu fa sansa ba ñu rëccu rek yàlla ni leen xuduuhu fa xulluuhu sumal jahiim sallu jël leen ko jàpp ngeen sànni sawara yéene wu ma ko lool nag li ma yéene sama bopp laa ko yéene waaye nag njëkk ñu fa yegg na xam ni na ragal yàlla ci askan wi ko yàlla jiital loolu daal laa xam lu ma koy wax ba may génnaat fan yu néew dinaa génnaat fan yu néew dinaa génnaat nga may ma tàggatoo foofu gannaaw ba ma leen santee ñaanal leen yàlla zaahir ak baatin fii sama kër la maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wi nañu ragal yàlla te doomu aadama yi jëflanteek moom ñi jëflanteek ñoom nañu bàyyi xel seen digg ak seen borom ci ñoom dafa bari ñu may woowee fu nekk naan jëflante naa seen diw sàngam su ko defee man dama naan leen yéen bàyyi leen ak lépp yàlla képp ku yaakaar ni daf leen naxu leen seen bopp rek leen nax ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan ku nekk da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ni yow rek la bindoon kon daal maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wii doomu aadama yi ni sëqal nañu bàyyi xel seen digg ak seen borom àdduna kër da dut kër te nag lépp lu ñu wax doomu aadama yi rikk na fekk mu doon lu leen yàlla may ndax borom bi nee na yéen ñi gëm yàlla li ma taquluuna maa la taf'aluuna lan moo tax ngeen wax loo xam di ngeen ko def wala sax mënoo leen ko moo tax maa ngi leen di dénk lépp lu ñu génn ba di wax ne li yàlla may na leen ci na fekk yàlla may leen ci foofu daal laay tàggatoo man nag moom yàlla mayu ma man ci yëpp waaye yi ma jagleel am na yu ma ci junj ku ci sëb cër nekk jot ma jëru nga may wax sa yitte nee ma sëriñ Abo damaa bëgg rek nga seetal ma wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal suñu jotaayante ak sëriñ Abo Diop mën naa ne à chaque fois nii lay mel ndax xam-xam daf ko ñor xam-xam daf ko yitteel ñun nag suñu digganteek moom yàgg na waaye tamit ba léegi macha allah ñun nag xaw nañoo sàggan waaye boobu ba léegi mi ngi ñuy soññ ci xam-xam mi ngi ñuy soññ ci ragal yàlla waaye boole ko di yëkkati teraanga di ko teg suñu loxo du ma tay ci di ko wax ba ci téléphone sax bii ma yëkkati bi ma yor ci yàlla ci loxoom la ko jaarale mu yëkkati ko jox ma ko te du jug ci soññ ñu ci xam-xam nañu uti leen xam-xam ndaw réew yi dafa war a uti xam-xam waaye boo utul xam-xam ku jàngul moom mooy wax ba ñëw yóbbaale la nga nekk ci ak réer mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf